Monsieur le Président, kon ñu jox kaddu gi ki nga xamné modi Issa Tine di wax ci touru Wal Fadjiri. Voilà, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci touram ak santam. Di la nuyu bu baax président de la République du Sénégal, Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sama laaj dama koy jomalé ci li nga xamné sank yang koy wax muy ay kaddu yu ñagas yo xamné dañ koy faral di dégg ba ci sax xeyna lo xamné mëna na indi ay jëy ci réew mi. Ngay évoquer réseaux sociaux. Ñu am lo xamné gis nañ ko ces dernières 48 heures muy ko xamné dang ko nommé biñ ko nommé ñu tok touti gis ci réseaux sociaux yi ay nit di ñaawlu nomination bi nga xamné mom nga ko nommé mudi PCA bu SNHLM nit ñoñu après ñen ñi diko minimiser mais dafa dem ba law ba ci ñi nga xamné xeyna ragné nañ leen lool ci bir parti bi di PASTEF té nga bok ci démissionné won ci sa secrétariat général bi nga xamné ya ko jité won sank yang koy souligné est-ce que Samba Ndiaye bi nga xamne mom lañ nommé da ngeen ko fassiyene téggi ndax dégg nañ sank premier ministre Ousmane Sonko mu bind ab bataxal am lu mu wax né des mesures correctives seront apportées mu né lolu lan lay téki ci mesures correctives yoy lé bu ngeen ko téggé ci poste bi mu nek est-ce que du wone que ni président de la république dañ koy def pression pour que su fekkante dafa jël ay dogal jërëjëf commentaire mom na la ko bayyi puisque mom annoncé na ay mesures correctives xamna né bo bëggé xam mesures correctives yi muy nek mom lañ koy interpeller ndax propos la waye lima bëgg wax moy dama nangul ñi wax que ñu bok ak man lang wala ñu bok ci sax ku jégi ñu baña d'accord ak man ci li nga xamantene mom lay tek comme ay acte bëss bu né té ñu am droit tamit wax ko que mo nek opposition comme on est que sama propre partisan dañu am droit am désaccord ak li nga xamantene ma koy poser comme acte parce que dañ ma denk lu ñepp bok ñepp tek ci sen beut war ko watu am ci sen cadeau en tant que citoyen lool moy démocratie ma nangul ko ñepp nak lima bëgg wax rek ci ciowli puisque ciow amna moy dafa am fuñu jëlé Sénégal waxna ko sank ci message bi ma doon def te lu ko waral mooy woote ak jàmm dafa am fu ñu jóge am ay féewaloo avant élection njaboot gi sax biir famille ñu ne am na ñoo xamante ne ay frère ak i sœur ay waajur ak i doom waxatuñ ndax politique yàlla dogal changement régime am ñun ñu doon ñun ñu doon buntu xatal diñu teg lu ne te mu tegul woon lu dul ne bëgg a téye sa nguur ñu am matug am esprit de dépassement ki nga xamantene bokk na ci ñi gëna son muy président PASTEF premier ministre actuellement Ousmane Sonko taxaw grand théâtre ne lépp loo xamantene def nañ ko moom ci boppam baale na ko muy jëfa julit ndax ku ko xam xam ne bëri na lu muy wax ne royukaayam ci wàllu politique yonent bi la sallallahu alayhi wasallam te lu ne teg nañ ko ko mu am doole feyu baale waaye foofu sax sori na Afrique du Sud gii bi apartheid amee ñu def seen commission vérité réconciliation esprit de dépassement mandela bañ a feyantu moo tax jàmm am tey ba sax fa ci Afrique du Sud kon ki nga xamante ne baale na ne baal naa lépp luñ ma def lépp luñ ko def ak nu mu metti metti la ak nu kaddu gu ñaaw-ñaaw ak luñ ko teg te yàlla xam ne ne daj na mu amaat leneen loo xamante ne dañ ko war a suurale ci projet bi nga xamante ne moom la ñuy jaay sénégalais yi ba ñu jënd ko teg ñu ci kaw réew mi mooy dañ ñun ñoo wax ne dañuy def appel à candidature ci poste yi commencé na ak la commission nationale des droits de l' homme projet de loi bi ma ñëwee fekk naa ko assemblée nationale dañ ko jëlaat dugalaat ko yokk ci buñ koy falaat day am appel à candidature te ñu ngi ci procédure yi bientôt ngeen gis lancé nañu ko kon boobu ñoo ko ci dugal niñ ko nar a dugalee ci yeneen poste waaw buñ ko dugalee est ce que dañ koy appel à candidature day nekk kese ñi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun wala sénégalais yépp lay nekk ak boor bu ñu mën a bokk waaw bu ñu nekkee ci boor bu ñu mën a bokk est ce que dañuy wax ne képp koo xamante ne mos nga wax Bassirou Diomaye Faye lu ñaaw rek mënoo bokk ci appel à candidature bi gëwuma loolu li ma gëm kon appel à candidature mën na ubbi jur ay nit waxoon ci ñun lu ñaaw a ñaaw a ñaaw tegoon ñu sax lu mettee mettee
waye commission buy analyser dossier nangul len ño gëna xara ñu jël len tegg len est ce bu boba dañuy wax ni ñi dañu doon wax lu ñaaw donte ño gañé nañu len tegg fu ñu nek geewuma lool li ci teggu nak moy dama nek kasso ñu tegg coalition coalition bi ci base bi ñepp xamone nañ du pour man pour suñu candidat buñu galankor la woon biñu démé ba mënatul dem ñu tégg ma coalition bi ndoon coalition Diomaye président ñu fekk fa nit ñu bari ñu xéx ak ñun ndax bobu ñu ngi ci opposition jëluguñ won nguur and ak ñun ñu gagné ndo nguur mu am ci ño xamantene nak ci période bu ñu ñëwé and ak ñun ndax dañoo bëggoon nek candidat ñu galankor leen ñu ñëw and ak ñun wala dañoo renoncé sax laat ñu leen di galankor and ak ñun wala dañoo dabbé fénen ñëw and ak ñun ñoñu joxé nañ def nañ ci choono def nañ ci seen alal def nañ ci seen temps kon ñoñu dañoo and ak ñun xéxando ak ñun ak fuñu mëna dabbé buñu am nguur kon ñoñu kenn mënul wax dañoo transhumé kon buñ ci falé kenn ñu andi laat wax jo xamantene waxon nañ ko mu ñaaw té kiñ ko gëna wax sax mom balé na dama yaakar na buñu nekké du sulli loolu jafé jafé yima fi fekk ak féwolo kon du fi mossa dañ té kon day nek patchum sénégal yu am solo parce que buma jëlé sen candidat kessa waxuma ñeneen sax ño xamanteni dem nañ voter fenen am nañu 1,600,000 voix té du ñoon kessa ñoy sénégal day nek patch bu important sénégal yo xamanteni ci niñu waxé né pour jël ci xayma rek sénégal 2050 daan dañ leen di génné ci ñu mëna ligéyalat sen réew gëwuma lool par contre ku ne xamna Bassirou Diomaye Ousmane Sonko kenen ak kenen ci bir pastef ci opposition bi ku politikul amul kenn ko xamantene di nga def lu worog yoon yaakar ne jege pouvoir buñu nek actuellement mën na doon protection pour yow parce que gëmuñu lool kon ku ñew budé dafa am lo xamantene def nga ko liñ lay défé bu joté ñu topé la ko dinañ la top ci ñuy and ak ñun ci coalition ak ci ño xamantene sax ci buñuy sos parti bi ñi nga ci woon ba ci man mi nga xamantene may président de la république kon ke ñu tegg ay acte mu nek nomination mu nek ay décret mu nek ay leneen ak leneen ay nit bañ ci contane loolu luma comprendre la luma nangula ndax loolu moy démocratie merci beaucoup